livre bi bu mu génnee en fait il y a certains de tes collègues je dirais même il y a certains en fait li ngay comme li ngay def yoo xamante ni génnoon nañ ci mu defoon ci benn tollé bu mag a mag a mag a mag qu'en est-il de cette histoire en l'occurrence je parle à Pape Cheikh Sylla bi nga xamante ne bi ñu génnee livre bi on a eu que ni am na wax yu ñagas yoo xamante ni bi jotoon naa am sa diggante yow ak moom question réponse doon am c'était quoi le problème en tant que non c'est-à-dire question réponse amu ci wax amu ci man waxuma mu wax non Pape Cheikh c'est quelqu'un boo xam ni dama am ci moom respect parce que machallah c'est un professionnel. mais dem nañ ba ne formation sur le tas beeg affaire yi. non loolu dafa juum. te xam naa ni bu ko doon waxaat du ko waxaat. loolu laa jàpp. parce que je vais vous dire une chose. je pouvais ouvrir les guillemets comme ni ñu ko defee wax moom li mu ma wax je l'ai pas fait man dama choisir nekk gentleman ba may dee. dama ko choisir je pouvais bi mu ñëwee sama kër. vers les années 2009 ñu añ ñu jox ko émission bi ñu waxtaan ba pare lam ma ci wax mënoon naa ubbi les guillemets wax ko. boobu yéen a ngi woon Walf non boobu ñu ngi woon Walf boobu man dàq nañ ma ba pare. moom ñu jël émission bi jox ko. mu ñëw suma kër ñu toog waxtaan añ. mu wax ma lam ma wax ci émission bi ñu ko jox. laaj ma itam lan laa ci xalaat ma wax ko. xam nga àdduna imaginel ma ñëw nga poser ma question boobu ma bañ ci wax. je serais ridicule man. ñaata nit ñoo ma ci woo waxal ma leen waxuma. man waxuma. donc su ma ñëwee tey toog nga laaj ma wala ngeen laaj ma leneen ma naan lii duma si wax ma fan laa ko teg. je vais vous dire une chose. fa benn kilifa bu mag bi sorti boobu amee mu woo ma téléphone. mu ne ma Pape mbaa doo tontu ci détail yooyu ma expliquer ko li ma ci def. ma ne ko xam lan laa ci def bi ma ñëwee di xool vidéo bi 10 vues la am 10. YouTube parce que man la concerné kii ko njëkk a gis moo ma ko woon. ma xool mu nekk 10 vues. ma ni écoute. jël leen vidéo bi ngeen defal ma ko suma page Facebook ngeen partagé ko ak support bu ma am ba ci site d'information tout ku ko gis man maa ko partagé ce que papa dit non li ma si jublu mooy non comme li ma la wax man dama bëgg a nekk gentleman ba may dee vu keñ mu ne nañ ko def ci page am mais mu jeex li ma si jublu laay wax li ma si jublu mooy dama jàpp ni dama ko invité ñetti yoon ci livre bi jiitu dama génne livre bind ci wax ci kon ku ma ci tudd ku ma ci tuddul am nga droit wax ci sa xalaat soo bindee livre grand mi ngi mel ni nga weer sa géej n'est-ce pas hein voilà donc beneen bi mooy maa ci tudd turam bi ci des nag mooy maa jël sama téléphone ni ko sooy mu ne ma ne ko cérémonie de dédicace il faut nga ñëw mu ne moom même boo ma wóoloon damay ñëw ñemewu ma ngay def cérémonie de dédicace ci sa livre te du ma ñëw donc ñett yooyu yëpp boo ci woowee nit su ñëwee ci sa yëf def vidéo pour tontu pour am lu mu ciy expliquer mais loolu je pense que li gën mooy ku ko mën a dégg na ko dégg parce que dara dérangé wu ma ci loolu moom nga koy wax man li ma lay wax mooy man damaa bind ne te li may wax àddina kenn du ko dindi kenn mënu ko dindi personne dama wax ni bi ma nekkee Walfadjri maa ngi fay def émission bu tudd Penco bi ma fa jógee ñi ñu ko jox ñëpp kenn defu ko dañu dindi émission bi ci grille programme bi ce que j'ai dit du dañ alors ku wax nag moom moo fa newoon non attends grand li may wax nii c'est clair dama ni je faisais une émission bu tudd Penco bi ma fa jógee ñu jox ko Sofia Wadekon defu ko ñu jox ko Pape Cheikh Sylla émission bi demul dégg li may wax ñu dindi émission bi ci grille bi so kon moom bu ne émission bi bi ngay wax loolu c'était pour faire comprendre lan non bëggoon faire comprendre voilà loolu dinaa si ñëw mais ce que je voudrais dire bi may waxee loolu j'ai dit aussi que émission bi parce que moom il a dit que non kenn dindiwul émission bi dañ ko changé ak une émission bu tudd Célébé turam waaw Célébé yoon waaw ku xam Walfadjri Sidi Lamine Niass mi ngi may dégg xam na ni Célébé yoon moo jiitu Penco ci Walfadjri Assane Gueye moo ko doon def ci rajo ba d'accord El Hadji Assane Gueye moo doon def Célébé yoon donc Célébé yoon moo fa jiitu Penco su ma jàngul journalisme su ma ko jàngul peut-être moo tax may def style boo xam ni dafay propre à man décontracté dafay propre à man ah xam nga waxuma ni kii man rek maa ko mën mais damaa jàpp ni xëy na li ngeen jàng dama ko jàngul moo tax ma koy defee nu ngeen ko mënul defee. mais boo ci ñëwee ndax doo référé wu ci ni ñu ko tëralee. parce que métier bi comme ni ñu ko waxee kenn du ko. critiqué ma ci benn kenn du ko voilà kenn du ko critiqué ma ci wala ku dul yow critiqué ma ci. ci ni may interviewé. ku mu neex na ma critiqué ni ma lii nga defee lii nga wax lii nga def koo mën a doon mënoo ma ci critiqué. chacun a son style.
donc awma lu may expliquer ci loolu je dis que lui c'est mon pote et il le sait et pourquoi je l'ai pas appelé bi ma gisee affaire bi ma toog ak sumay doom ma woon leen ko kenn ki mi ngi am 8 ans ñu toog ki ci gën a tuuti 4 ans ñu seetaan ñu posé ma ci question papa kii lan la expliqué man kenn ki am 8 ans xam na ko parce que ñoom ñetti ñëpp ku ci ne Pape Cheikh ñëw na sa ngénte ku ci nekk laa la wax li may wax ni mi ngi may dégg donc dama jàpp ni dafa juum man loolu rek laa jàpp parce que ki nga xam ni bi may seetaan la vidéo mu wax dóor ma déglu mu dóoraat ma ni écoute li koy réglé mooy loolu ça nag ñëpp jot mu xam ni mais attends bi mu nee nag des na leneen luy ñëwaat dinaa wax leneen moo tax ma téye suma téléphone di xaar loolu ñëw parce que soo ootee wala keneen sax ootee mën na bloqué lu mu bëggoon wax te loolu mu bëgg wax mën na nekk lu positif